Petit Kona lu muy tibb baax na tibb na ko de mu ngi koy yóbbu de Mbomboy la ko jëmee. Mbomboy waa Mbomboy la dëkk Mbomboy la ko jëmee. Petit Kona la ko jëmee. yaa leen xam fala sama yaay dëkk Mbomboy wala sama bàjjen ne amoo fa tos cey Petit Kona yi noonu waaye problème bi mooy ki muy bëreel daa mën a xeex lool waay daa mën a xeex te daa nammi ay la ilaha illallah booy melax mi aka wóolu loxo yi te daa jot Petit Kona xalaat naa tey jéem a bëri ji dina bokk ci li koy arrangé waaye kii boo ko daanee rek xeex ak moom mën na laa dóor nga daanu ñoom combat bu mujj la ko daane mooy ab xeex moom booy melax daa bëgg ab xeex lool te doomi champion la Mohamed Ali baayam baay bi na def na ko ci làmb ndeysaan Mohamed Ali ñu ngi koy félicité ci ndamal Lac de Guiers 2 li internetu Dakaractu yi bëgg naa leen ñaanal leen jàmm saxu ko ci yéen ak ñi seetaan RDV tey noonu la mbir mi demee oui mu ngay suy de di félicité Lac de Guiers di encouragé Ada Fass di ko wax ne noonu la demal liggéeyiwaat gone gu ndaw a ndaw nga da nga teel a siiw teel a am bayre waaye bi nga duggee ci lamba da yàggul demal préparé ji les Casamance Liss Ndiago ngay bëreel waaw waaye combat ba ngoog waaye nag bi mi foo mu nuyu sama gaay yi wala animal du nuyu waa Cobra ñu ñëpp dañuy jàpp ci liggéey bi di nuyu sama téer yi Amara borom waagu ñaay ñaari mbay Diouf El Malick du mën a ñàkk waaye Modou Ndiaye Marsa Salem ak doomu ndeyam Lay Thiaw Marsa Salem lay la maas bu pasi ca Tilène Fallou Cuuraay moom xam naa damay xaar ba ci kanam ba matu pare rek ma door koo booleeg Fallou Cuuraay la mu yor bu la ko joxee ci cuuraay non man a guma la koo jox matu célibataire nga yow tamit looy doy cuuraay heure bi waay boo ñëwoon sama néeg nga xam ne waaw mais kon de yaa ngi wàcc yow itam yaa ngi brûler les feux de pourquoi boo ñëwoon sama néeg non matu de Kona ak Boy Melax gaay laa la fa cere ja ñore arbitre su la combat bi drapeau Mor Mbaye Nguel gi production ama ja ko tuddee tey di samedi 5 avril 2025 waaw combat ba 18h09 lañ ko soufflé démb maa xam ne 18h16 lañ soufflé Lac de Guiers ak xale bi nga xam ne moom mooy Ada Fass. premier combat ba ñu ngi ko soufflé à 15h58. laa ilaaha illallaah fi mu ne nii day jan bi day ngi ne la dang bu combat bi yéex ñëpp di ñibbi yoonu jàmm soriwul waaye nañu sor promoteur yi de promoteur yi tëgg lamb ji de lu mën a xew de bu ñu bàyyee moom du baax xaw ma nag nu nuy adopté temps bi waaye temps bi lu jar adopté la nag amateur ak supporter nañuy teel a ñëw Petit Kona wàcc na ba ca suuf moo gën de Boy Melax day loxo yi day doxantu de Petit Kona la xam naa ko ca Mbomboy ca Bawol ca Tëngéej waaye day waaw songu mi day mën naa ne moo tax Melax a ngi ne teg nanguwut a sori sax ay loxoom léewtoo bu gàtt lay def daa dagg loolu léewtoo bi waaye Petit Kona daa wàcc lu wetu di ko xoolee el ça veut dire que foo am na fu mu bëgg a dem moom Petit Kona ci combat bi parce que boo xoolee droite ba li saa bu jógee jàppal ne taf mën naa am gis nga laa ilaaha illallaah tooñ Petit Kona la gën a xam ne Melax day xeex waaw moom Petit Kona waaw Petit Kona heure bi waroon naa fekk mu dépassé fii gis nga daw na jëli ko way éviter na xeex ba de Melax xeex day diis Petit Kona Melax yaa cekku na de Petit Kona bul génn sa bopp wala Petit Kona mbaa fii di suuf a gën a wóor doo ko songule déedéet da ngay daanu foofu Petit Kona ngay forcé ak sooba ca suuf taf ba da ngay daan déedéet Petit Kona bañ na de ñu ngay bëre de songule Petit Kona daanu nga
Kona daanu. doole Melax daan na ko. doole ak Sobala forcé kii njool la mënoo koo songale daa forcé. Petit Kona kii njool la kii doo ko forcer Petit Kona Petit Kona def nga yëfi Petit tey Petit Kona def na yëfi Petit la def na yëfi Petit bëre bi boo xoolee waaw digg bi à la fin waaw teg na ko ci yoon teg na ko ci yoon. mais fi mu jume mooy waaw kii njool la doo ko songale. doo ko songule bu jeex. justement nga def ko mu tourné nga dem bay daanu génnaat waaw boo ko dolliwaatee bu ñëwaatee wala fekkee da ngay daanu waaw. loolu moo xew ndeysaan. maanaam songule bi kee boo ko songulee day lang day des day lang. te boo xoolee ci wàllum doole Petit Kona ëpp ko doole jum ko mën a imposé donte nag mu ngi doon bëre ci yoon waaye daa jum demal ñibbi mbomboy daa juum. ñu encouragé waa mbomboy yëpp bu baax a baax. daanu nga daanu nga. daanu nga Petit Kona daanu nga. booy melax mi Petit Kona ngoog mooy melax day këpp yelwaan.